billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. tey ñu doxantu ñëw ci jardin yi nga xamante ne fa la ñuy jëmbatee ay garab ay fleur comme dañuy faral di joxe ay njariñ. tey dama ne damay ñëw ci fleur yi nga xam ne suñuy dugg nawet nit ñi war nañ ko mën a jëmbat seen kër, lu mel ni ki jaan, ndax am na si côté yu bari ci Sénégal bu nawet ñëwee jaan daf leen di sonal. léegi nag moo tax tey ma ñëw pour su ma leen présenter yenn ci yi nga xam ne dina baax ci nawet bi nga jëmbat ko sa kër. jaan dafay sori, day dàq jaan daal ci gàttal. waaw tey nag benn la ñuy présenté muy cactus, maanaam genre darkase la genre kii la genre gargamboose mais cactus la tudd waaw cactus. moo am ay façon yu bëri, ndax bii moom la, bii itam moom la bokk na ci plante yi nga xam ne fleur yi nga xam ne boo ko jëmbatee sa kër dafay dàq jaan da ko ragal. waaw moom cactus. te dañuy joxe tam prévention door a joxe dañ lay wax ni nga si muccee ba pare doo la wax ni ngay fagaroo. waaw ndax fi ne nii jaan bëgg na fu sedd, lu mel ni fuy tooy lu bëri. garab yi nga xam ne tam dafa gudd, yi nga xam ne day xëcc ay insectes, maanaam lu mel ni xeetu ay gunóor rek, xeetu ay yenn ay mbott. garab yooyu bu fekkee ne dafa nekk sa kër day attirer jaan, parce que jaan yi dañuy dundee loolu. lépp loo xamante ñoom dañ ko bëgg di ko dundee rek bu nekkee sa kër da nga koy fexe jëlee foofu. ak ay mbalit foo xam ne mën nañu fa laqatu, ay ñax yeeg yooyu yëpp bu nawet ñëwee da ngay fexe sa kër bañ di am lu leen di woo. waaw fi ne nii lépp loo xam ne rek day woo jaan da nga koy fexe bu nawet jotee nga fàggandiku ko ba jëlee ko sa kër. bu ko defee nag door a mën a fagaru. waaw da ngay fàggandiku door a mën a fagaru. ni ngay fagaroo lu mel ni cactus bi. waaw ñu ngi koy wax cactus, garab la, plante la bu am solo. kër yi nga xamante ne nii jaan yab na ko, boo ko fa saxalee jaan du fa dem incha allah. léegi benn la ci yi ñu war a présenté. léegi kon dañuy demaat présenté leen beneen.